Assalamu alaikum internet sen media tv ñogi len di jajeufel te di len wax gen way di abonner ci chaîne bi vidéo yi tamit gaay bu len koy faté dé len koy aimé bu baaxa baax wala gaay vidéo yi bo len koy lire dé len koy aimé wala nek na lo xamantene si lu am solo la gaay dañuy ñew ci match amical bi nga xamantene si dañ koy wajal inshallah ñu wër ko jouer lundi contre Cameroun mu nek gaay match bo xamanteni si solo si fim tolni gën na bari wala ganna won defé tirage ñu nak ñom ñu bokku groupe japp na ni gaay fim tolni match bi dina don match de calcul ñun nak Sénégal dano jëgé ci défaite ñi xamanteni si ñoy Cameroun us tamit dano jëgé ci défaite ta Aliou Cissé de ngeen ci conférence de presse bi limu wax moy match Cameroun bi dano bëgg def match bo xamanteni si match bu reuy lay don am dam ba faté défaite bi nga xamanténi ci amon non ko fi Sénégal contre Algérie Sénégal bobu nak gaay match bi donti dina bari ay calcul japp naani day def le tout pour gagner ko Cameroun dos tamit esprit bobu lay ñëwaalé parce que ku ci gagner rek na ngay am avance ci sa morom ci kan bi nga xamanténi ci mi ngi ñëw té ñu war sa dajé ku gagner os tamit lool daf lay mayat confiance parce que Cameroun gis ngeen ko dafa nek ci ay jafé jafé gaay Cameroun dafa nek ci ay jafé jafé Sénégal dafa joggé ci défaite te Sénégal gaay gej na tegle ñaari défaite légui nak match bi mom japp na ni dañ ko wara gagner pour gagner ko nak faaw ñu am nun taxawé amna ño xam ñi ngi naan nañu indi nan duggal boy amul temps de jeu ak yu démé nonu mais man japp na ni Aliou Cissé day ñew day def match bo xamé ten si daf koy bëgg gagner mom nak Aliou Cissé ci numay bëggé gagner match bi lolu xam ngeen Aliou Cissé ay mbiram dañ koy ñaanal mu genn ci gis mbir yi mu daldi leer nañ ni gaay vidéo yi tamit bu len fatte diko aimé wala ci mbir mi la bokku sank dafa am ko xam dafa nek ci groupe WhatsApp sen media muy falponum nima sen media fexel ba lion yi deg ni match bi buñu paré bu kenn wéccio mayo ak wa Cameroun wala xamna nak ay walu mystique ak yoy la ci xalat Afrique mom dafa am réalité lolu am la mo tamit buñ ko tégué ci cadre professionnel os tamit match yi mom nu mbir yi mëna démé rek wala ñun taxaway bi ñi am ci terrain bi lolu mom moy ëpp solo wala donte limu wax nak mën nañ ci am ay jangat yu bare mën nañ ci def ay jangat yu bare bari wala gaay buñ ñëw ci camp yi japp naan Edouard Mendy mom la Aliou Cissé di titulaire lo parce que bu len faté ni gaay Aliou Cissé lu ci bare bari buñuy wax dara nan li la wara def lu ci bare Aliou Cissé duko def Edouard Mendy matcham bu mujjé def ak club muy Al Ahly dafa def ngandam performance wala mom Edouard Mendy te ci conférence de presse bi de ngeen bu baax li Aliou Cissé wax ci kaw Edouard Mendy japp na ni mom lay indi titulaire mom bagn bi Mr Clean Sheet mod gay ak fi mbiri tollu man beug na ñu may ko chance am Edouard Mendy donte def ne ben match bu baax ci Al Ahly ñu ngi koy ñaanal mu continuer ko ñu gis Edouard Mendy ba nga xamanteni si mom lan xamone ba muy doore dem ci Chelsea mu continuer di don titulaire mais fim toll ni tamit Mori Diaw man buma sañon dañ koy may chance mi ngi nonu gaay digënté Edouard Mendy ak Mori Diaw ak tamit Seni Dien wala lolu gaay dama koy bayyi ak yeen budé père axial bi match bi mujjé jouer ci bir axe bi Kalidou Koulibaly mom rog bi mom capitaine bi mo fa nekkon and ko ak Moussa Ndiakhate ñom ñaar man dama leen di indi wat côté gauche mom Aliou Cissé nañu dimbali rek Abdou Diallo buy xex place am mu xex ko ci bir axe bi mais munu ñu am ay arrière gauche ñu fay tek Abdou Diallo lolu mom gaay ken d'accordu ci Ismaël Jacobs mi ngi ci forme gis ngeen match bi mujjé jouer contre Monaco dafa duggal ba paré def passe décisive Ismaël Jacobs bobu gaay japp na ni Aliou Cissé sañul def leneen ludul indiko mu daldi titulaire Noah Fadiga bi nga xamé tan si ñëwon na ay blessure mom motax gis ngeen ni mbiri démé Noah Fadiga bobu ñëwaat na wala Mamadou Sané tamit mi ngi fi mais japp na ni Noah Fadiga fim toll ni mo gëna bax position pour don titulaire ci match bobu Noah Fadiga la fay tek gaay système bi 4-2-3-1 la 4-2-3-1 la dama bëgg gaay mi la terrain bo xam day dëgër day am jeu Pap Matar Sarr fi mbiri toll ni Pap Matar gaay titulaire lay don wala ni lay tégué ci côté droit bi côté gauche bi nak gaay mën nañ fa am Nampilis Mendy mën nañ fa am Patissis ñaar ñooñu wala kenn mën nañ ko fa am té man gaay damay opté pour Nampilis Mendy wala damay opté pour Nampilis Mendy ñom gan nak ñom Kouyaté ñom ñëpp nak ñi ngi ci ginnaw mais man gaay li lay tek Pap Matar Sarr ak Nampilis Mendy ñom ñaar ñu and ci milieu terrain bi bu ñé nak di dem ci ligne d'attaque bi ci transition bi ci milieu bi wala damay indi Sadio Mané yobbu ko à gauche
Ismaël Assar mi ngi commencé jouer ak Olympique de Marseille da fay dem football ci côté droit bi Iliman Diaye day nek ci ginnaw Boulaydia voilà da fay jouer faux neuf faux attaquant voilà fofu lay jouer mom Iliman Diaye day nek ci ginnaw attaquant bi voilà mok Boulaydia meun na de permuter di combiner parce que Sénégal japp na li contre Cameroun warna no meuna yor bal bi warna no meuna pressing bu metti ñi xamanteni ci ñoy wa Cameroun gaay man li mom mo nek sama composition probable sama composition bo xam man mako proposer d'après ni ma gisee mbir yi te gis ngeen ni ma leen ko expliquer détailler leen ko yeen gaay li lu ci nek seen xalaat meun ngeen ko bind ci commentaire yi lu ci meunti xew rek wala yalna el tactico gis mbir yi bu baaxa baax yalla may ñu ndam suñu digënté ak Cameroun yalla may ñu ndam su tamit ci kan bi nga xamanteni ci mom lañuy deggmal gaay sen media tv le woy len di abonner di aimer bu len nexu samit ngendi partager.